ndombo gi ñu la jox moo la ko may soo amee place nga jàpp ni ndombo gi moo la ko may ana yàlla subhanahu wa taala ana rabb samawati wal ard gëm leen yàlla te wóolu ko am ngeen chance bi nga xamee ne daara kenn juddu na fii ci Sénégal ne Sénégal ni mu mel ci ay xërëmkat ak ay ndëppkat ak ay njabarkat bu fekkee daara ji mel ne judduwu fi ñëpp dañuy alku nekk ay musrik loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que da ngay dem ba boo gëmee yàlla kese doo am dara parce que fekkoo ci gars yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko dee leen ñaan yàlla dee leen jéggulu yàlla dee leen sant borom bi tabaraka wa taala ngeen génn ci caaxaan yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii moom mënul dara boo demee police ñu dindi ko boo demee hôpital ñu dindi ko boo dem Màkka doo ko yóbbu soo dee ñu tekki ko naka lay régler problème képp ku ci langaamu na nga xam ne jarul sangay julli lii ku koy dund jarul sangay julli jaru ko su fekkee ne da nga abonné am crédit amoo réseau lan ngay woote tuub nga jàng mais da ngay bokkaale yàlla subhanahu wa taala kon lan ngay jullee parce que boo ne yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wax ji lu muy tekki yow rek la ñuy jaamu cere la ñuy sàkku ndimbal ndombo yi nga takk sa ndigg pour lan la butéel yi ngay raay pour lan la yi nga takk sa volant oto ba mu fees dell pour lan la loolu moo lay musal oto boo gis mu def choc boo demee ci volant bi da ngay fekk mu fees dell gaal gu këpp géej boo demee ci bopp gaal ga boo demee bopp nag sax nga fa lépp gëmuñ yàlla wóoluwuñ yàlla waaw loolu incha allah diine cérémonie rek bu tabaski jotee ñawlu ay yëre yu rafet te ay jaamukatu xërëm kese ñoo koy def laadum yëpp ñu lekk bu korité jotee ñu lekk ganaar yëpp di ngeen ko layoo seen borom loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que loolu mooy li am loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk boo xamoon sa bopp dëgg takkatu galaaj waroo sax julli boo xamee sa bopp ba keroog nga ciy génn loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk àjjana nag du ñëpp fay dem da ngeen ñu dégloo xel te ba ñoo dégloo xol ndax bu ëllëgee du ngeen ñu gis fii bu ëllëgee feneen la ñuy dem waaw ñun duñ ci tàyyi duñ ci sonn ndax dañuy jaamu yàlla loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn mënuñ ci ñun tous lii mënoo ñoo kort mënoo ñoo indi problème mënoo ñoo indi benn jafe-jafe du côté zahir du côté batin yàllaa ñu téel boppam jabarkat yi la ñuy xeex ñun xërëmkat yi la ñuy xeex ñun ndëppkat yi la ñuy xeex ñun loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk daara kenn yàlla loolu moo ko tax a jóg xeex xërëm ak njabar samp tawxiid bi iznillahi taala nañu ko xam ne yàllaa ñu mën a dimbali kenn mënut a dimbali sa bopp yàlla moo ñu mën a dimbali yàlla moo ñu mën a suturaal yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ca xam kañ lañ fiy jógee yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu mën a dimbali képp koo xam ne teg nga sa galaaj yii nga ne ma léegi nan laay def man la boo yeewoo rek neel alhamdulillahi rabbil alamin nga sant borom bi tabaraka wa taala booy wàccalal bi nga ne auzu billahi min asheytan rajim nga jàng fatiha benn ayatu kursi yu benn falax ak naas bu ci nekk benn bu dee miin nga alquran nga tëjee ko dernier verset suratu yasin fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un waaw loolu la incha allah allahumma salli ala sayyidina muhammad nga soog a jóg nag